alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala kon ñu ñëw incha allah ak suñu bindu juróom-benneel ak suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullah fas yéene woy rek incha allah ci li nga xam ne moom lañ nekkoon ci bind bi jàll te mooy doon leeral pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci turi borom bi subhanahu wa taala ak melokaanam di loo xam ne am lu ko jiitu woon mu tabaxu ci moom muy waxu borom téere bi ni pas-pas ahlu sunna wal jamaa mooy gëm yàlla ak ay malaayikaam ay téeréem ay yonantaam ak li nga xam mooy dekk ginnaaw dee ak gëm dogal yàlla la ca neex ak la ca naqari loolu nag xamle woon nañ ni li nga xam moo ci jiitu tamit al imaanu billah ibnu Usaymin rahimahullahu taala tudd ko moo di ni gëm yàlla dafa làmboo ñeenti mbir bokk na ci gëm koom ci boppam ak nekkam ak amam gëm ni moom rek lañu war a jaamu gëm ni moom rek mooy ki bind moom yore mbir di ko doxal waaye nga gëm nit melal na boppam ci ay tur maanaam nga gëm tur yamu am ak i melokaan weetul ko ca bañ ko caa bokkaale kenn kon loolu moo tax mu ni kon wa min al imaani billah bokk na ci gëm yàlla al imaan bi ma wasaf bi nafsahu wa bi ma wasafahu bi rasul loolu lañ jëloon ba ca mujjantal ko kon fi njawoon mu doon woote rek ci melal borom subhanahu wa taala li mu melal boppam wala bi yonante melal ko ndax lépp lu ko yonante melal rek ci moom la ko jëlee wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ci lu dul nag benn jeng ci melal gi loolu la cheikh bi sàkku du am taatil du am tahrif du am tamsil du am takyif du am tafwid muy juróom mbir yoo xam ni benn bu ci nekk dafay dugg ci ilhaad loo tax cheikhul islam ibnu taymiya di wax ni at tafwid min charri aqwali ahli l ilhaad kon loolu lépp ilhaad la taatil moom mooy neenal tur wi di wax alimun bila ilmin samiun bila samin basirun bila basar qadirun bila qudra maanaam turi yàlla yi dañoo neenal melokaan yi ci nekk turi kese la asma jaamida amut melokaan wax nañ ni melokaan yi duñ ko saxal yàlla ndax suñ ko saxalee day limu te boobaa dafay dàqwante tawhid muy sànkute gu rëy rëy wante taxrif tamit comme niñ ko leer la woon nga xam ni moom boo ko seet sax da ngay wax ni daanaka moo gën a rëyle ndax leekat moom ni mu feesee tax nañu bari dañ koy daw waaye ñii moom dañoo indi lantal yu bare bari mooy ñoom dañuy neenal ndax maxnaa bi nga xam ne moom lañ koy jox bokkut ak maxnaam kon dañuy neenal comme al mu'tazila ndax baat bi suñ koy wax zarf la rek lamboo maxnaam su dañee daanaka baat ba njëriñ la bari dootu bari kon ki ñëw jël baat fekk maxnaa bu mu amoon ñu xam ko ci làkku arab salafu saalih dund koog yonente bi alayhi salaatu wassalaam kenn musta taxaw di laaj lu muy tekki ngir ni la muy tekki dañ koo xam lu musaan lënt ñoom dañ koy laaj kon ñàkk a laaj loole day wane ni kii la muy tekki ci arab rek loolu lay tekki foofu dañ ko xamoon muy xaqiqa ba amul benn sikki sàkk kon ñu dem ba ñooñu jóge fi lu yàgg ay nit ñëw ni déedéet xel lañuy jiital te xel dafa dàqwanteeg li loola di mbir mu rëy rëy kon ala shaa'ir boo ko seet dangay gis ni seen loraange ci wàll boobu moo gën a rëy ba tax na waxuma la sax ñi askanoo ci yooyu waaye ñoo xam ne sax dañuy woote wu sunna nee na ñoo ay sunni lañ ay sunnit lañ waaye nag dangay gis ñuy wéral lu demee ni ki mazhabul ash'ari di wax ni wuute yi am ci ñoom maanaam xilaafaat ijtihaadiya luñ nangu la nga xam dañ leen di boole ci kuréel ahlu sunna wal jamaa di wax ni al ash'ariya al athariya al maturidiya al athariya buñ ko waxee liñ ci jublu mooy asalafiya ñoom kon loolu taqsim la xaaj la boo xam ni maanaam bu tegewut ci ay qawaid yu wér la ndax ahlu sunna ñoom benn kuréel lañ ñoo nekk ci dëgg ñoo nekk ci li yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabam nekkoon ñooy aljamaa waaye amul nag ñetti kuréel yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxtoon ni sa taftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi naari ila salaas waxul loolu illa waxida la wax kon kii ñëw bëgg a indi ñetti kuréel ci wàllu pas-pas te benn bu ci nekk wuuteeg sa morom loolu ay caaxaan la ay njaxas la maana
kon loolu lépp xeetu ilxaad la maanaam al ashaira seen ilxaad la bu rëy rëy bu doy waar comme niñ ko waxee ci neenal gu ñu neenal comme ñëpp waaye nag wëlbatiku def ay lëntal bu njëkk mooy delloosi ab maana teg bu bokkut ak bi yàlla sax maanaam dañoo dàq lu sax saxal lu saxut wëlbatiku loole ñu saxal ñu tudde ko tur bu rafet woo xam ni tey ñu bari dañ cee waru tey loolu moo nekk ndax buñ ko bàyyee woon ci li mu nekkee rek muy taxrif ñëpp dañ leen daw am kenn ku ci nekk la nga def rek danga koy jéem a rafetal al mu'tazila sax lañ def jàpp nañu loolu tanzih la man duñ ko tuddee taatil waaye dañ koy tuddee tanzihu rabbi ani naqs ñoom dañ koy jàppe ni loolu dañ koy màggal ci seen waxin ci lañu wax fekkee dëggu nañ ci kon nga gis ni dal yooyu yëpp ay melokaan lu demee nekk takyif bokk na ci tuddoon takyif mooy laaj melokaanu borom subhanahu wa taala wala sax jël benn melokaan nga melal ko maanaam takyif mel ni ki rek nga ni tànkub gileem nangam la mel wut benn kayfee boo xam ne yow yaa ko wutal wala jëmm joo xam soo gis rek nga nuróole kook dara loolu moom mooy takyif dana nekk tamit tamsil ci boppam day nekk takyif bépp tamsil rek takyif la tamsil mooy nga jël dara wutal ko benn misaal yamale kook nangam ne lii hada misla kaza yamale kook moom naka noonu tafwid nga xam ni moom dañuy wax ni ñoom al ashaira dañuy wax ni tafwid mooy tarixatu salaf di ay sos as salaf seen yoon mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon daw ñu def tafwid xamoon nañ maanaay te loolu da koy gën a firndeel mooy xisatu Malik rahimahullah ak ki ko dikkaloon di lu siiw di lu ñu xam kon li nga xam ne moom la ci cheikh bi teg mu ni summa rusuluhu saadiquuna musaddaquun kon mu ni yonente yi summa topp rusuluhu yonente mi moom yàlla saadiquuna way dëggu lañ musaddaquuna ñu dëggal lañ maanaam rek ginnaaw bi nga xamee ni moom borom bi subhanahu wa taala xamle na ni bokk na ci wala boog moom cheikhul islam xamle na ni bokk na ci ngëm yàlla mooy ñu melal borom bi ci lu mu melal ko ci li ko yonante bi melal wax ni ahlu sunna duñu dàq ay melokaanam duñ ci def ilhaad ndax borom bi kat mooy ki nga xam ni moom moo gën a xam boppam te it moo gën a dëggu ay wax moo gën a rafet ay wax waaye nag comme borom bi subhanahu wa taala dafa saxal ci téeréem ay melokaan ñeel boppam yonente yi tamit saxalal ko ay melokaan yoo xam ni yooyu yëpp dafay jógewaat ci borom bi subhanahu wa taala te ki nga xam ni mooñ ci gën a ñor nga xam ni lu jaariwut ci moom sax duñ ko jël duñ ko nangu ndax wóoruñu ndax lu wér la wala déet yonente boobu kon day dugg ci yonente yooyu maanaam pour ginnaaw bi mu dëggalee boppam ginnaaw bi mu indee ay ayat yi wala boog ay xawaayid yoo xam ci ay aaya la jóge wan ni borom subhanahu wa taala mooy ki gën a dëggu ci ay wax te lii la xibaar ci boppam kon dañuy gëm ne lii mu xibaar moo nekk moo gën a xam boppam tamit moo gën a mën a leeral tamit su fekkonte ni baat yooyee ñooñee di wax ni baat yooyu loolu lay tekk loolu la ci jublu kon mu indi woon ko maanaam su fekkoon baat yu mel noonu ñu naa moom la jublu ci seen xel ba indi ko teg bu doon baat yooyu la yàlla jublu da koy indi teg ko ndax moo leen ci gënoon a yee fopp fekkoon loolu lay teg tele fekk mu gën a leer léegi nag kon ginnaaw bi mu wane ni dañoo war a dëggal borom subhanahu wa taala ndax ku dëggu la ku rafet ay wax la ñu xam ni comme diine moom dañ koy jële ci alquran waaye di ko jël ci sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di ñëw kon dëggal yonent yi ci seen bopp nga xam ni kay ci gën a féete kaw mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni bari na lu ñu dikkal bàyyi ko ci melokaani borom bi subhanahu wa taala maanaam ñu koy jële ci sunnaam kon tamit ginnaaw buñ ñu dëggalee woon ñu ni borom bi subhanahu wa taala ku dëggu la ci ay xibaaram
tamit xamal ñu ne yonente yi tam bokk ci sunu yonente alayhi salaatu wasalaam te ñoom ñëpp suñu yonente la waaye ki nga xam ne lañ yàlla yónnee muy xaatamu nabiyin mu wax ni moom kon ak yonente yëpp dañoo nekk ñu dëggu waaye ñu dëggal kon lépp lu ñu xibaar mu bàyyi ko ci borom subhanahu wa taala dañ ko war a jël yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu ñu indi ci melokaan bàyyi ko ci borom bi dañ ko war a jël dëggal ku gëm ko ndax ku dëggu la ku ñu dëggal summa topp rusuluhu yonentaam yi saadiquuna way dëggu lañ musaddaquuna ñu dëggal lañ yonente yi dafa bokk ci seeni melokaan sax yi nga xam ne ñenn ci téere yi surtout al ashaira dañuy wax ni bokk na ci sifaat al waajiba li rusul as-sidq wal amaana wa tabliq muy ñetti melokaan wala sax am ñu ci yokk al fataana moom mooy yeewu am xel waaye ñoom dañ cee boole gàttañ lu ndax foofu rek lañ ko yemale maanaam mu mel ni ki yonente yi melokaan yooyu rek mooy li war ay safaanam mooy li nga xam ni dafa jomm ci ñoom ñu wax ni dañoo am isma ci am safaanu lool maanaam maasumuuna min diddi sidq te mooy al kadib wa min diddi al amaana mooy al xiyaana wa min diddi al tabliq moom mooy al kitmaan maanaam ñu muccal lañ ci wax lu nekkut ci ñàkk dëggu maana ak wax lu nekkut waaye tamit ñu muccal lañ ci wor ñu muccal lañ ci nëbbu loo xam ne dafa bàyyi ko ci seen borom ñu muccal lañ tamit ci beneen melokaan bi bu dee am na mooy al fataana maanaam ci ñàkk xel ak gàtt xel waaye boo ko seetee dañuy gis ne am na yeneen melokaan yu bare bari yoo xam ne tamit ñu muccal lañ ca yooyee ci melokaan yoo xam ne ay salbiyaat la seeni safaan digmat loolee dafa war ñu saxalal ko yonente yi lu demee ni ki al yaqin est-ce que dana am benn yonente boo xam dafa chik sàkk ci risaala biñ ko jox loolu amut kon lañu war a xam mooy war na ñeel yonente yi nag al yaqin mooy yàlla képp ku mu tànn bala yónni kookee yaa gën a yey ci am li nga xam ne al yaqin mooy kóolite ak ngëm kon yonente buy sikk sàkk moom ci risaalam loolu amut donte alxuraan léeg-léeg mu wax yonente bi ni ko falaa takun min al mumtarin aw falaa takunanna min al mumtarin loolu du tekki ni maanaam ñoom dañuy sikk sàkk borom subhanahu wa taala mi ngi wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag wa laqad uhiya ilayka wax yu nañ la wa ila alladina min qablik ak ca ña nga xam ne ñoo la jiitu woon la in ashrakta soo bokkaale la yaxbatanna amaluk say jëf dana yàq wala takun na nga nekk min al xaasirin bokk ci nga xam dañuy perte xam nañ yonente bi ku ñu musal la ci li nga xam mooy bokkaale loolu nag am njàngale rek lay doon waaye kon nekkul loo xam ne si ni day am mukk ci yonente muy sikk sàkk ci li ko boromam yónni naka noonu li nga xam mooy ashirk mooy bokkaale kenn ku na xam yonente du bokkaale taay bi tudd na loolu léegi kon day war ci yonente muy am ixlaas yonente yëpp war na ci ñoom ñu am ixlaas yonne buy def ak bokkaale amul fenn kon dangay gis ni loolu ay melokaan la yoo xam ni yonente yi yàlla musal ne leen ci safaan ba bal li nga xam ay kabaayir la sax dañoo xam ne yonente duñ ko def maanaam yi nga xam sax doon a shirk yonente yi duñ ko def kon maasumuuna min al kabaayir wa maasumuuna min al shirk kon da ngay gis ni yajibu lahum shar'an maanaam dafay war ci ñoom ci sharia ñu am melokaanu li nga mooy contraire yooyu nga xam ne si ni moom dañ leen caa muccal lu demee ni al ilmu joomu na moo sam yoon si nekk jaahil kon yajibu lil nabi an yakuna aaliman mu xam ak yeneen ak yeneen nga xam ne daal lépp loo xam ni ñàkk ko dafay jam ak ab risaala dafay jam ak yonantaam loolee dañuy wax ni lu jomm la ci yonante maanaam yonante ba day war ca moom mu am melokaan ba nga xam ne si mooy safaanu loola nekk boo xam ne dafay matal li nga xam moo di ab risaala ak yonantaam kon ñoom saadixoona ñu dëggal lañ ci ay wax ak i jëf bàyyi ko ci seen borom dëggal na leen ci wax ci seeni téere dëggal leen comme ni nga xam noonu la ñëwee ci alxuraan ci ay béréb yu bari borom subhanahu wa taala di dëggal yonante bi di wax ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa du wax leen du waxe bànneex bakkanam lépp lu mu wax waxyu la ni wa ma ataakum rasul faqudu wa ma nahakum an fantahu lu mu leen indil jël leen lu mu leen tere bàyyi leen wa man yuti rasul faqad ataa allah ku topp yonente bi yàlla nga topp kon yàlla dëggal na ko ci alxuraan ci ay béréb yu bari yu war a tax lépp lu mu ñu indil ñu gëm bokk na ci lu mu ñu indil nag ay tur ñeel borom subhanahu wa taala ay ki melokaan ñeel ko yoo xam ne nekkul sax ci li nga xam mooy alxuraan
ci misaal ar rabb baatub ar rabb ci sunna la ñëw mais ñëwul ci alxuraan bi ñëwee dafa ñëw nekk lekk loo xam ne mudaaf la maanaam nekk mutlaq noonu alxuraan indiwu ko mais sunna moo ko indi naka noonu la sunna amee ay melokaan yoo xam boo ñëwee ci alxuraan maanaam ci melokaan yi borom subhanahu wa taala doog ci fekk kon borom bi dafa leen di dëgëral ci wax waaye dëgëral leen ci ay jëf dafa leen tamkiin yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw di woote fu ne gaa yi noonu lislaam jaar fa moom bëgg koo faagagal waaye mënuñ ci moom dara ab wooteem di jëm kanam ba àgg fam àgg loolu day wan ni kon am na ku nekk ci ginnaaw wa'ada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allati irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amna yacbudunani la yushrikuna bi shay'a kon loolu yàlla daf ko defal jullit ñëpp ñi gëm yàlla dig na ñi nga xam ne gëm nañ di def lu baax danañu leen def kootaay ci suuf si comme niñ ko defaloon ñi leen jiitu danañu leen dëgëral ci seen diine ji nga xam la leen tànnal dana leen wëlbati maanaam li nga xam moo nekkoon ci tàng mu def ko muy kaaraange ginnaaw bi nga xamee ni si tiit nañ ñu koy jaamu te duñ ko bokkaaleeg dara kon yàlla dana defal tamkiin dëgëral ay yonantaam ak sax ñi nga xam ne si ñoo ko féete suuf te gëm yàlla di jëf-jëf lu baax rawatina yonente dañ leen dëggal li nga xam ay kimtaan ay ayat kawniya comme niñ ko xamee ci xisa bu siiw te mooy inshiqaqul qamar tarabat saatu wan shaqal qamar muy ab xisa boo xam ne dañ ko wax ni am na jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yeneen mbir yu baree ba yoo xam ne min al ayat al kawniya yàlla di ko feeñal ci ay yonantaam mu nekk loo xam dañ koy jëfandikoo li taxaddi maanaam def defi ak seen nit pour wan leen ni leen su fekkee duñu ay yonante kon na kenn ci yéen def lu mel ni li ñuy def nga xam ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam borom bi subhanahu wa taala jox na ko alquran pour mu def ci defi ni ko qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada al quran la yatuna bi misli walaw kaana baadum li baadin zahira waxal doonte ni maanaam nit ak jinne booloo nañ pour indi lu mel ni alquran ji duñ ko mën a indi donte ñoom seen bopp sax dañuy jàppalante kenn ku ne def la nga war a def nit ak jinne yëpp duñ mën a indi lu mel ni ki alxuraan kon loola mbir la moo xam si ni wala sa caa mën a jaar pour gëm yonante boobu kon loolu lépp xeetu dëggal la ci ay jëf jox la wax joo xam ni ña nga ñëw wàcc ca ñoom kenn dàqu leen wax waaye kenn mënu caa wax lu mel ni loolee ngay wax maanaam donte sax dañoo booloo kon yëpp xeetu dëggal la ci li nga xam si ni moom ca la nekk nga xam ne sax yu ci bari dañuy gis alxuraan yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi wa ma utiitum min al ilmi illa qalila koo xam ne dañuy wax ni ummi la jàngut yàlla di yëg ni dana am ñu koy laaj balaa ñu koy laaj mu xibaar ko moom la mu war a tontu loolu ñooñu bu ñëwee laaj mu tontu kon dañuy daal di xam ne kii kat moom lii muy wax nii moom ku ko xam rek dañuy jàpp ni kon li ngay wax dëgg la xanaa loolu ñi nga xam dañuy rëy rëyul di ko wal bi di tudd ne am njabar la te nekk njabar nag taxul nga war a mën a xam yenn mbir yi waaw nga xam ni kon yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi loolu day nekk tontu boo xam ne ñoom bu ñëwee bu ko tontu rek dañuy xam ni kii kon moom li muy wax moom yéeme la ndax xëy na ñoom mën naa am ñoom it loolu lañ ci xamoon ak yeneen mbir yu baree bari mu teg ci ni musaddaquun waaw ba léegi ci loolu lañ nekk musaddaquun maanaam borom bi subhanahu wa taala daf leen di dëgëral ci ay wax ak i jëf waaye ñi leen topp tamit di leen dëgëral ci li nga xam ne ay wax ak i jëf maanaam gëm leen ci seen xol saxal loolu ci seeni làmmiñ di ko wax waaye tamit di ko jëf ci seeni cër comme ni nga xam ne noonu la ko xeet yonte bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ci seen xol nii moom kat mooy koo xam ne yàlla daf ko yónni du wax lenn ci bànneexu bakkanam waaye tamit di ko wax ci seen làmmiñ di ko seede di ko wax ci noddi di ko wax ci bu ñuy julli bu ñuy def taaye atashahud ashhadu an la ilaha illa allah waxdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh bu ñuy nodd di ko wax bu ñuy liqaam di ko wax kon di seede li nga xam ne mooy risalatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay béréb yu bare bari yu wane kon ñu ngi koy dëggal ci loole fu ñu toll fas ko ci seeni xool tamit waaye di ko dëggal ci ay jëf
mooy di jëfee li nga xam ni loolu daf koy tegtale di jëfee li nga xam mooy sunna pour wane ni kat képp koo xam ne bëgg nga jaamu yàlla te jaarewu ci li Muhammad indi loolee kenn du la ko nangul kon loolu ak dëggale ngi ci maanaam ci li nga xam ne moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëf li nga xam ni moom la indi nga di ko jëfe jàpp ni leneen loo jëfe lu may loola du baax loolu day wan ni kon gëm nga ni kii kat ku yàlla yónni la lépp lu mu wax ci yàlla la bàyyi ko kon ñu mel noonu nag buñ ñëwee xibaar la ci borom bi subhanahu wa taala ci ay melokaanam wala ay tur kon tamit donc war a gëm dëggal ko te lañ la wax nga gëm ko jël ko bañ a indi sa xalaatu bopp loolu ñu ko def mooy ahlul kalaam ñi nga xam seeni xel dafa yàqu ginnaaw bi nga xam ne du mooy nañ alquran dem naan ci li nga xam ni moom mooy xam-xamu yéefar yi xam-xamu grec al yunaan loolee ca lañ naan ba màndi mu yàq seeni xol yàq seeni xel ñu ñëw nag réere loo xam ne si lu leer naññi la te mooy la arab yi xamoon yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ak i saxaabam xamoon kenn musta jóg di laaj loola ngir leer gu mu leer ñu ñëw ñoom naxal xel yi indi yeneen maana ñee dàq te teguñu fa dara ñee dàq ñëw teg fa leneen wëlbati ko loole ñu fa teg ñu rafetal ko solal ko mbubb mu rafet ba nga xam ni ku xamut mën nga caa waru te it loolu la mbiri demee ñu bare bari waru ca commencé bokk ci al-ashaira di def li nga xam mooy ta'wil jàpp ne loolu woyof la fekk lu rëy rëy la ndax lu yàlla saxal nga ñëw teggi ko loola musiba la kon mu ni summa rusuluhu saadiquuna musaddaquun bi xilaafi allazina yaquluuna alayhi ma la yaalamun mu ni ñoom kon ñu dëggal lañ maanaam ñu dëggu lañ ñu dëggal lañ wuuteeg ña nga xam ne dañuy wax maanaam dañuy waxal yàlla lu ñu xamut dañ koy sosal yaquluuna alayhi ma la yaalamun loolu di bakaar bu rëy ci bakaar yi nga xam ne ña koy def mooy rek ñiñ tuddoon léegi muy ahlul kalaam yi nga xam ni yuxarrifuuna al kalima an mawaadi al ashaa'ira loolu la ñuy def di melokaan woo xam ni yahudi ñoo leen ci jiitu kon ñoom noonu la ñuy def dañuy fekk baat bi ñu teggi maanaam yi teg fa beneen yëmuñu ci waaye ñu jël baat boobu ñu fa teg rafetal ko tudde ko ta'wil te fekk taxrif la ñee def taatil te mooy neenal baat bi ñee def tafwid te moom mooy ni maanaam daal dañ koy bàyyi noonu duñ ko firi waaw yufawwiduuna maanaam al maana dañ koy bàyyi yàlla daal moo xam ñoom xamuñu ñee di jéema takyif donte xëy na am na ci yoo xam ne moom bëritut li gën a siiw daal mooy taatil muy al mu'tazila def ko noonu ta'wil mooy li gën a yaatu ko noonu tafwid nga xam ñu bari dañuy sosal salaf di wax ni tarixatu salaf mooy tarixatu tafwid ba ñoom al ash'ari sax dañuy wax ni tarixatu salaf aslam wa tarixatul xalaf a'lam wa ahkam muy loo xam ni contradiction la ndax borom xam-xam dañuy wax ni bi gën a nekk aslam kay moo gën a yey ci nekk a'lam wa ahkam maanaam naka ngay nekk a'lam wa ahkam te nekk aslam loolu contradiction la ak xam ni salaf moom bu ñu leen attaqué si kël la ñu nekk ñu wax ci ñoom waaye danañ fexe ba lëntal ndax nit ñi ndax boo ko ni a'lam wa ahkam tamit te mu xaw a nooy bopp di daal ñëw wusi la nga xam ne aw yoon la ñuy jaar def ak yow tadarruj ba fexe ba xëcc la waaw bu ñu ayibaloon la nekk ci sa salaf rek moom ñëpp dañ leen fi daal di bàyyi ndax salaf ñoo nekkoon ci lu wér waaye nag dañ fexe ba jéem a toléré yëf yi teg ay baat jaxase boo nekkee koo xam ni ku amatu sentantal da ngay daal di rafetlu la ñu wax muy zuxrufal qawli gurura nax la tarixatu salaf aslam wa tarixatul xalaf a'lam loolu dafay delluwaat rek ci waxi borom subhanahu wa taala wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinni yuuxi baadum ila baadi zuxrufal qawli gurura loolu zuxrufal qawli dëgg la ndax mënoo nekk aslam te fekk nekku alam wa ahkam wala nga nekk alam wa ahkam te nekku aslam loolu ay neen la ak i caaxaan kon daal nga gis ni ay li nga xam ne si ne ñoom moom la ñuy wax lu ci bari daal ay sos la ñu def bi xilaafi alladina yaquluna alayhi ma la yaalamun loolu di loo xam ne borom subhanahu wa taala daf ko xaraamal muy lu xaraam te mu may sosal yàlla neen fa man azlamu mimman iftara ala llahi kadiba amul ku gën a mën a tooñ ku sosal yàlla ay nar nee na qul waxal innama xarama rabbi alfawaxisa ma dahara minha wa ma batan
والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. waxal ni sama borom xaraamal na ay ñaawteef la ca feeñ ak la ca nëbbu xaraamal li nga xam mooy bakkaar ak mbewte ci lu dul dëgg te mbewtam du nekk ci dëgg mukk wa an tushriku billahi ma lam yunzil bi sultaan naka noonu bokkaale du am sultaan du am lay mukk waaye loolu la ñuy wax wasun kaas bi dafay ñëw di wane ni kon loolu mooy melokaanam fu mu amee rek ci loolu lay nekk mbewte fu mu amee du nekk ci dëgg ci caaxaan lay nekk naka noonu bokkaale du masa am aw lay wu koy daganal wa an taqulu ala allahi ma la taalamun mu bokk ci kon ni mujje te sësale ko ci li nga mooy bokkaale mooy ngeen wax ci yàlla lu ngeen xamut sosol yàlla nee na wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu masula bul xeeñtu loo xam ne amoo ci benn xam-xam di dugg maanaam di xuus bul xuus ci loo xam ne amoo ci benn xam-xam ndax sab dégg ak sab gis ak sa xol benn bu ci nekk masul la dañ la koy laaj ëllëg benn bu ci nekk xewal la bala borom subhanahu wa taala def jox te xewle dañ la koy laaj summa la tusaluna yawma idin anin naim al samhu xewal la al basar xewal la al fuad xewal la kon danga ca war a jaamu yàlla bañ caa sos bañ caa xuus bañ caa dugg loo xam daf lay lor yëpp benn bu ci nekk xewal la borom bi moo ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar kon yooyu ëpp na jaam bi di ko fawee rawatina nag di ci sosal boromam subhanahu wa ta'ala kon wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun maanaam bokk na ca bakkaar yu rëy yi ngeen waxal yàlla lu ngeen doo xam ne si ni xamu leen ko kon daal mu ni yonente ñoom dañoo dëggu nekk ñu dëggal wuuteeg ña nga xam ni dañuy wax ci yàlla lu ñu xamut mu ni moom cheikh bi mu ni wa lihada qaala subhanahu wa taala subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mu ni lii moo tax yàlla wax moom subhanahu wa taala mu wax ni subhana rabbika tudd naa sak sell yow sama borom wala boog subhana rabbika tudd naa selluk sa borom yonente bi rabbil izzati mi nga xam ne mooy borom tedd nga xam ne fii maanaam dafay indi li ñuy wax tanzihu rabbi an kulli naqsin maanaam mi ngi jóge ci tasbih baatu maanaam sabbaha dafay yore maana tasbih dafay yore maana nafyu naqais ala tariqin mujmal mooy dàq ak manqué te ci borom bi subhanahu wa taala ci anam goo xam ne mujmal nekkut mufassal sabbaha boo ko waxee rek mooy nazzaha allah subhanahu wa taala an kulli naqs wa an kulli ayib danga seetal borom bi subhanahu wa taala ci bépp manqué ak bépp sik subhana rabbika rabbil izzati loolu fii isbaat maanaam jumla bi fiihi nafyun wa isbaat fiihi nafyun mujmal li kulli naqs wa fiihi isbaatun li sifati al izza mu ni xamma yasifuun maanaam rabbil izzati kon ñu ko indi rek mu nekk badal ci rabbika subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun lan la koy sàbbaale lan la koy tanzih lan la koy setal mooy amma yasifuun ca la nga xam ne danañ ko melal maanaam alwaasifuun ja nga xam ne ñooy melalkat yi nga xam dañuy melal yàlla ci loo xam ne melawu ko te mooy képp nag koo xam ni in xarafa ani siraatil mustaqim képp koo xam ni jàdd na wàcc yoonu siraatil mustaqim ñoom ñëpp dañuy melal yàlla ci melokaan yoo xam ni melawu ko xataa ñi nga xam ni dañuy ubaadul awsaan la yàlla wa yacbuduuna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda allah qul atunabbiuuna allah bima la yaclamu fi samawati wala fi l ard subhanahu wa taala amma yushrikun ñooñ ña ngay melal yàlla maanaam di ko lënkaleeg loo xam ne si nii ay jaamam lañ di leen yamale maanaam loo xam ne cëram la nga jël ko jox ko maanaam aw jaamu ko yaa ngi koy bokkaale yàlla kon yaa ngi koy melal ci melokaan boo xam ne melowu ko borom subhanahu wa taala ndax soo fekkee lu mu moom nga jox ko keneen wala nga sédd ci keneen ku ci bokkut kon yaa ngi koy bokkaale te loolu yaa ngi melal yàlla kon ci ak manki di ko yamaleeg bindeef ak i jaamam
ndax shafaa yàlla moo ko moom qul lillahi shafaatu jamian kon ñooñu sax ñiy def loolu sax dañuy waxaale ci dañuy wax ci kaw yàlla lu ñu xamut xul loo tax mu ne xul atunabbi'uuna allah ndax da ngeen di wax yàlla loo xam ni bi ma laa yaalamu lu mu xamul fi samawaati ci asamaani wala ardi ak suuf si subhaanahu tudd naag sellam wa taala kawe na jomm na amma yushrikoon ci li ngeen koy bokkaale kawe na ñooñu jaamu ñooñu ngeen jël di ko yemale ak ñoom di leen jox loo xam ne moo ko muy ak cinu kon loolu wax la ci kaw yàlla loo xam ne nekkut walladina taxadu min duni awliya ma naabuduhum illa li yuqarribuna gis nga ñi nga xam dañuy jël ñu dul yàlla di leen jaam soo waxee ñu ne jaamuñ leen lu may ñu jigéen ñu yàlla loolu yàlla waxu leen ko ñoom ñoo ko créé di ko waxal seen bopp kon ñoom ñu ngay sosal yàlla di wax ni am na ñu leen di jigéen yàlla te yàlla waxu leen loola waaw ma naabuduhum illa li yuqarribuna ila allah zulfa yàlla ni inna allah yaxkum baynahum fi ma hum fi yaxtalifoon yàlla dana àtte seen diggan ci li ñu wute daal di leen di narloo inna allah nak yàlla laa yahdi du gindi man huwa kaazibun koo xam ni ab narkat la kafaarun ab weddi wax kon la kon da ngay gis ni képp koo xam ne rek wàcc na yoonu siraatul mustaqim da nga fekk ca moom muy sosal yàlla loo xam ne si ni yàlla waxu ko waaye da nga fekk ca moom muy melal yàlla melokaan yoo xam ne si ni yàlla melu ko ëpp na loola di ko bokkaale kon mu ni subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun waxal ni subhaana tudd naa selluk sa borom maa ngi setal sa borom ci lépp loo xam ne manqué la moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga borom kartan borom xoo mooy ki not lépp maa ngi koy seetal ci li nga xamee ni si ni yasifuun danañ ko melal ci xeeti manquité di ko nur ak loo xam si nuru loolu daf ciy dugg mboolem comme niñ ko waxee képp ku jàdd ci yoon siraatul mustaqim daf ciy dugg ahlul kalaam ñi nga xam ni dañoo nekk ci siyaq maanaam di wax seen mbir ñi nga xam ne dañoo melal borom subhanahu wa taala ci ay melokaan yoo xam ne melawu ko dàq ay melokaanam yu mu saxalal bopp ñu ñëw dàq ko ñëw saxalal ko lu mu saxalu loolu lépp maanaam fiihi taqawulun ala allah maanaam ci loo xam ne si xamuñu ko kon ñoom ñoo ngi koy melal ci ay melokaan benn bil isbaat aw bi nafi nga saxalal ko lu saxut wala nga dàqal ko lu mu saxalal boppam loolu lépp xeetu melal la maanaam al wasfu bil ijaab aw bis salb wala boog al wasfu bil isbaat aw bin nafi bu mu ci mën a doon rek xeetu melal la mooy nga dàqal ko lu sax wala nga saxalal ko lu saxut loo ci def rek yaa ngi koy melal melokaan boo xam ne du melal loo tax mu ni kon mi ngi seetal boppam ci liñ koy melal mu ni wasalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon mu daal tagg ñi nga xam ne ñooy al mursalin ñi nga xam ni ñoom saadiquuna musaddaquun bi xilaafi lazina yaquluna alayhim ma la yaxlamun nga xam ni ñoom dañuy seetal borom bi subhanahu wa taala ci lépp loo xam ne ak manqué la loo tax borom bi subhanahu wa taala kon maanaam wàcce ci seen kaw li nga xam si ne moo di ak muccal leen salaamun ala mursalin maanaam na nekk ci ñoom li nga xam ne ak mucc def li nga xam ne moom ak mucc ci ñoom ngir muccuk la nga xam ne wax nañ ko comme ni nga xam noonu la ko cheikhul islam indee mu ne walhamdu cant lillahi rabbil alamin kon ginnaaw bi nga xam ne seetal na boppam ci ak manki mu daal di nag tàgg boppam ci mat muy walhamdulillahi rabbil alamin maanaam xeeti cant yëpp ñeel na yàlla mooy ki nga xam ne moom la ñu sant ci jëmmam ji ngir mat gu mat maanaam yuhmadu ala kamalihi fi zaatihi wa fi asmaihi wa fi afaalihi wa fi sifaati wa fi afaalihi kon wa fi ixsaanihi ila xalqihi aydan loolu lépp dafay delluwaat sax duggaat ci li nga xam mooy afaalihi kon borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bi mu defee dàq nafi dafa def isbaat ginnaaw bi mu dàqee li nga xam moo dig manki dafa saxal li nga xam ne si moo dig mat ci walhamdulillahi rabbil alamin maanaam dàq na li nga xam ne moo di ak manki ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun tàgg ñi nga xam ne si ñooy def loola mu yonente yi waaye mu saxalal boppam ak mat ci walhamdulillahi rabbil alamin loolu lépp nekk maanaam ci anam goo xam ni guñu tënk la mujmal la cheikh bi ni fa sabbaha nafsahu amma wasafahu bihi almuxaalifuuna lirrusul wa sallama ala almursalin li salaamati ma qaaluhu min annaqsi wal ayb mu ni sabbal na boppam amma walif li nga xam ne wasafahu melal na ko bii jëm almuxaalifuuna ñi nga xam dañoo wuute li rusul ñeel yonente yi mooy fa sabbaha nafsahu maanaam fa nazzaha nafsahu amma wasafahu bil muxaalifuun maanaam seetal na boppam walif li nga xam ne melal na ko ñi wuuteeg yonente yi maanaam dañal na boppam seetal boppam ci li ko ñi wuuteeg yonente yi melal te ñi wuuteeg yonente yi mooy
ahlul kufri wa ahlul inxiraaf ñi nga xam ne dañuy askano sax ci diine yonente yi kenn ku ci nekk rek melal nga borom bi subhanahu wa taala loo xam ne dañ na ca mu daa di kon wa sallama alal mursalin mu maanaam wàcce jàmm ci ñoom ngir lan li salaamati ak maanaam wàcce jàmm ci ak mucc li salaamati ngir muccuk maa li nga xam ne xaalu wax nañ ko ñoom yonente yi minan naqsi wal ayib maanaam ngir muccuk lañu wax ci wàññi ak ayib maanaam seen wax dafa set wicc ci mankil borom bi subhanahu wa taala di ko ayibal maanaam lañuy wax ke ñoom wax la yu yëkkati borom bi subhanahu wa taala di ko tagg di ko kañ di ko màggal bañ ko neenal ci ay melokaanam yu koy matal wala ñu koy saxalal loo xam ni daf koy mankil te bokk na ci loola di ko lënkaleeg ay jaamam di ko bokkale ay jaam kon ahlu shirk ñoom ñëpp la ñuy def mooy dañuy melal borom bi subhanahu wa taala jëmmi nga bokkaale borom bi subhanahu wa taala rek loolu ci sa xaal yaa ngi koy mankil yaa ngi koy melal ci melokaanu manki loolu yaa ngi koy melal ci melokaanu manki mu tekki ni wa huwa qad jamaa fi ma wasafa wa samma bihi nafsahu bayna nafi wal isbat maanaam borom bi subhanahu wa taala mu ni boole na ci li mu melal tudde ko boppam bayna nafi wal isbat maanaam buñ la ne isbaatu sifaat tekku ni mooy buñ la waxee ci wàllu buntu baabu sifaat tekku rek nga yem ca isbaat maanaam bu ñu wax baabul asmaai wa sifaat tawxidul asmaai wa sifaat al imaan bi asmaai wa sifaat tekkul ni mooy nga saxal kese waaye tamit naf yi daf caa bokk da ngay saxal di dàq loolu mooy li alquran ak sunna saxal laysa kamisli shay'un loolu naf yi moo ci am mooy da ngay dàq lépp loo ak manki la ci borom bi subhanahu wa taala wax go wax ni laysa kamislihi shay'un dafay ànd nag maanaam borom bi lépp loo dàq ci moom dafay day saxalaale maanaam safaanub loolee ak matam maanaam boo dàqee ci moom loo xam ne ak manki la loolee manki am na safaan ci mat loole dafay làmboole nga saxal loole masalan boo dàqee ak tooñ ci borom bi subhanahu wa taala loola dafay làmboole nga saxal li nga xam ne moo di maanum maanaam kamaalu adli boo dàqee ak tooñ waaye ni borom bi wa ma rabbuka bi zallamin lil abid loola dafay làmboole matuk maandoom gi boo dàqee ci moom ak lot dafay làmboole matuk kàttanam gi wa ma kaana allahu li yujizahu min shay'in dafay làmboole matuk maanaam kàttanam gi na kon wa ma massana min lughub loolu dafay làmboole matuk kàttanam gi maanaam bépp melokaan boo xam ne dàq nga ko ci borom bi subhanahu wa taala moo xam ne mujmal wala mufassal dafay am maanaam yasbutu bihi kamaalu diddihi dafay sax ca loolee li nga xam ne si mooy safaanu loolee waaye ak mat ca loolee du ci sax kon duñ ko dàqal rek parce que dàq kese moom nekk dañoo wax ni nekkut ak tagg dàq kese nekkut ak tagg ngir mbir yu baree bari léeg-léeg sax mën naa nekk aw xas waaye buñ dàqee ci moom yenn melokaan yi rek day ànd ak ñu saxalal ko safaanub loolee ñu dàq ca moom cag matam kon borom bi subhanahu wa taala saxalal na boppam ay melokaan yoo xam ne dafa ànd ak mu mat lu demee nekk allah arrahman arrahim alhamid alqadir naka noonu am na ci ay tur yum saxalal boppam yoo xam ne tur yi ci boppam dafay làmbo ak dàq maanaam tur yi ci boppam dafay dàq ak manki tur yoo xam ni la cay nekk mooy ak mat moo cay nekk maanaam jëmmi tur yi ci boppam dafay tegtale ak mat ay melokaan yu mat waaye am na tur yoo xam ni moom maanaam cosaan bi soo ko xoolee dafay dàqaale ak manki ci moom lu demee nekk assalaam dafay wane ni kon moom ku mucc ci ayib la kon al xuddus ku sell la maanaam ku set la ci bépp li nga xam si mooy ay xeeti ayib ko noonu subuux wane ni ku set la tamit ci ay xeeti maanaam sikk ak ay manki am kon tur yi sax seen bopp dafay am yoo xam dañu yore maanaa nafi maanaam nafi yu naqaayis comme ni nga xam ne am ci tur yoo xam dafay yore maanaa isbaatul kamal te mboolem tur yore maanaa nafi tamit nafi yu naqaayis day làmboole isbaatu kamali diddi boo ne assalaam nga xam dafay làmboole maanaam mucc ci bépp ayib kon la muy yoraale mooy maanaam yore li nga xam moo di mat bokk na ci ay melokaanam loo xam ni
comme niñ ko waxoon ci bind bi jàll sifa zaatiya ak sifa fi'liya. sifa zaati bi ñu ko waxee mooy yi nga xam ni borom subhanahu wa taala musa tàqaliko moom azalan wa abadan maanaam lam yazal muttasifan bihi azalan wala yazal muttasifan bihi abadan faaw rek di ànd ak moom lu demee ni ki sàmm masalan dégg demee ni ki yenn melokaan yi nga xam ne si ni lu demee ni ki al basar lu demee ni ki al ilm yooyu musa tàqalikoom te du musa tàqalikoom naka noonu tamit yi nga xam ne sifaat xabariye yooyu tamit ay melokaan la yoo xam ne day nekk ba tey maanaam zaatiya lu demee ni ki al yadayni yooyu day taqoog moom xabar yi buñ ko waxee moom mooy nga xam ni ci xabar yi lañ ko mën a taxaleel borom bi subhanahu wa taala lu demee ni ki ñaari loxo lu demee ni ki maanaam li nga xam ne qadam wala baaraam yu mel ni ki yooyu. bu dee sifa fi'liya nag moom mooy ixtiyaar yi mooy nga xam saa yu ko neex rek def ko nga xam ni naw bi day nekk qadim mais nag day am ahad maanaam dañ naan sifatun qadimatul nawi xaadisatul ahad maanaam ni mu koy def ko defaat nga xam ni am tajaddud loolu mën a nekk ahaduha tatajaddat wa taxadus waaye nag jëmmi melokaan moom day nekk qadima man loo xam ne si lu yàgg ci moom la mooy daal jëf mi nga am daf koy def rek loolu mel ni ki wax ci boppam sifatun qadima waaye nag ahaduha tatajaddat wa taxdus allahu subhanahu wa taala yatakallam mata shaa wa kayfa shaa day wax saa yi ko neexee ak nu mu ko neexee kon loola day amaka amaat loolu sax ñi nga xam ne al ashair dañ cee waxe leen wax ni moom wax la joo xam ne qadim la waaye nag maanan nafsi maanaam maanaa la rek maanaam ay waxam maanaa la rek bu nekk ci moom waaye nekkul loo xam ne day wax ci boppam yooyu yëpp dañu jàpp ne moom dañ koy nuróoleeg jaam ñi su fekkente ni saxal nañ ko wax ci boppam muy génn ay kàddu la te seen wax dañuy gis ni dañuy dàq la nga xam mooy xarf ak sawt ci ay waxi borom bi subhanahu wa taala boo delloo ci téere ashaira ak seen téere yi ñuy tuddee téere tawhid da nga cee fekk ñuy saxal yooyu nga xam ne ñoom dañuy roñ rek maanaam képp koo xam ne yaa ngi wax ci buntu boobu da ngay fekk rek la ña la jiitu woon indi nga indi dugal gis ñoo xam ne bind nañ ci buntu boobu waaye yooyu lañu saxal wane ni amul xarf amul sawt loolu lépp ñàkk a xam xadis yonte bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne boo demee ci saxiix Buxaari da ngay fekk loola ay ahadis yu saxal loola yonte bi wala borom subhanahu wa taala di wax ci kàddu ba mel sax silsilatu jaras di kàddu ko xam ne si day wax ñu di ko dégg malaayka yi di ko dégg hatta iza fuzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbukum qaalu alxaq kon daal borom subhanahu wa taala saxal na dàq na yi mu saxal nag yu ci bari mu dafay def tafsil yi mu saxal lu ci bari day def tafsil bu dee ci nafyu am na tafsil am na ijmal waaye ñaare bu defee ci nafyu bu defee tafsil rek am na lu tax lu demee ni ki yàq ñi nga xam ne si dañuy def ay yenn daawa mu bëgg a leeral loolu yàq ko nga xam dañoo xam bu defee tafsil rek am na sabab daal demee gi wax gi wax ni mattaxada allahu min waladin wa ma kaana maahu min ilah loolu ñi nga xam ni dañoo saxal loola ñu demee ni ki an nasara al yahud nasara ñu ne isa doom yàlla la wala saa ñu jël yaay ja mu ni wa annahu taala jaddu rabbina mattaxasa saaxibatan wala walada waan ñoom la kaasibuun ay narkat lañ dégg nga ak yeneen yu bare bari yoo xam ne rek léeg-léeg tamit borom bi dàq ngir li daf xi tawahum maanaam dàq melokaan ci bopp boo xam tudd ko def tafsil ngir ni kat mën naa nekk am ñu defee ni lii ak lii war naa mën a nekkee nii wala lii xew ca lu demee ni ki wax gi mu wax ni wala xad xalaqna samawati wal arda ma baynahuma fi sittati ayaamin wa ma massana min lughub maanaam nit man laaj foofu ne ku def li tax naa war na to maanaam fi sittati ayaam am ñoo xam dañoo wax daf ko bind loolu noppalu ci juróom-ñaari la yàlla wax foofu ni wa ma massana min lughub maanaam amuñ ci benn coono kon bind guñ ko bind ci juróom benn loolu xekk ma la bu mu xam moom moo noonu la ko sooy mu defee ko donte bis yi juróom-ñaari bis lañ waaye bind guñ ko bind ci juróom benn fan loolu tekki woon ni dafa sonn ca kii ba comme ni ko ñenn di waxe
kon loolu yëpp daal benn bu ci lum dàq rek am na lu tax mu dàq ko maanaam su fekkee daf ko tudd kon bari na mbir yum dàq détaillé ko am na mbir yoo xam ne daf ko def ijmaal bokk na ci la taquzuhu sinatun wala nawm yàlla du gëmmentu du nelaw kon ginnaaw bi mu tuddee loolu lépp ci yonente yi ak seenu dëggoog seenu melokaan ak seenu mucc ci tarixatu ahli ilhaad mu wax ni fala udula li ahli sunna waljamaa amma jaa bihi almursalun ahlu sunna waljamaa bi nga xam ni ñoom lay leeral seen pas-pas fii mu ni ñoom fala udula maanaam déet ñuy jeng maanaam di du mooyu ñoom ahlu sunna waljamaa amma wali fi nga xam ne jaa bihi indi na ko almursalun yonente yi mu jóge ci seen borom maanaam lépp lu yonente yi indi ci ay axbaar mu bàyyi ko ci seen borom dañ koy gëm waaw lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko maanaam melal ci borom bi subhanahu wa taala saxalal ko wala dàqal ko mu nekk melal boo xam ne si bu ñu détaillé la wala bu ñu tënk la moo xam dàq la bu ñu détaillé wala bu ñu tënk la lum ci mën a doon noonu lañ ko gëmee ala ma yaliqu bihi subhanahu wa taala duñ ca weddi tarfata ayn kon loolu mooy tarixatu ahlu sunna loolu la cheikh bi leeral fi fala udula deetug jeng ak du mooy li ahli sunna ñeel ahlu sunna wal jamaa amma wali fi nga xam ne jaa bihi indi na ko al mursalun yonente yi fa innahu siratul mustaqim maanaam li yonente yi indi mooy siratul mustaqim wala ñàkk jeng googu ahlu sunna ñàkk jeng ci li yonente yi indi moom mooy as siratul mustaqim duñu jeng ci li yonente yi indi waaye dañ koy topp loolu mooy siratul mustaqim loolu la yàlla topploo ay jaama wa anna hada sirati mustaqiman fattabiu wala tattabiu subula fatafaraqa bikum an sabil asubul mooy tarixatu ahli dalal mooy ñi nga xam dañoo jàng ñi nga xam ne yaquluna ala allahi ma la yaalamun moo xam mu nekk tarixa kufriya wala tarixa bidiya gayri kufriya ñoom ñëpp daal képp koo xam ne wàcc nga yoon siratul mustaqim rek da ngay dugg foofu ahlu sunna ñoom dañuy jaar ci yoon yonente yi dëpp ak ñoom ci lépp la ñu indi mu bàyyi ko seen borom ñu gëm ko moom mu ni siraatu alladina an'amta alayhim wala boog siraatu alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin loolu badal la ci wax gi mo as siraatul mustaqim moo yoon ñi nga xam ne an'ama xewale ne allahu yàlla alayhim ci ñoom min annabiyina ca yonente nga xam ne mooy ñu gën a kawe di lambaale ar rusul wa siddiqin ak ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy ña dëggu gën a kawe ci dëggu ñi nga xam ñoo gën a kawe ci dëggu wa siddiqin wa shuhada ak ñi nga xam ne ñoo am shahada am na ay maxnaa yiñ ci wax yu bëri wala gën a fës mooy ñi nga xam ne dañ leen a faat ci toolu xare maanaam ñooy ñi gën a fës ci li muy tekki wa saalihin mooy ñi nga xam ne si ni mooy ñu baax ñëpp ginnaaw ñi doonte mboolem ñu jiitu maanaam dañu amee melekaanu salaax nga xam ni maanaam aam la tur la boo xam ne dafay làmboo mboolem ñu ko jiitu waaye nag daf ciy duggaale ñoo xam ni yorewuñ melokaanu nubuwa ak li nga xam ne mooy melokaanu siddiqiya nag li nga xam ne mooy melokaanu shahada kon lale moom ay melokaan xaasa la yoo xam ne ña jiitu ñu mel lañ ko ñoom ñoo ko jagoo waaye ànd ak ni am ak li nga xam mooy salaax ba noppi doo ko war a mën a am kon ba léegi rek dafa mel ni cheikh bi day def tamhid rek di gën a maanaam xëccee ci yoonu ahlu sunna wal jamaa ak mooy tandiku looy nga xam ne tarixatu ahlil bidaa ci jàng gu ñu jàng ci li nga xam mooy turi borom bi subhanahu wa taala ak i melokaanam am ni kon ku bëgg a tënku ci sunna daal moom na nga moytu yoon we te xam nit yoonu sunna mooy yoonu yonente yi kon mën nañoo taxaw fi incha allah ba darsi bi di ñëw hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima